soxlawuñu loolu bi mu ko waxee tey si lañ jëlaat victoire bi mayaat ko joxaat ko Modou Lo mosuñu daan Modou Lo te duñ ko mosuñu ko daan suñ ko duma daan ko si la ñuy tourné waat jëlaat Modou Lo duma daan buy waxateeg Modou Lo ñun nañu si génne biñ daanee Modou Lo moom kenn taxawul ne dañoo daan tey bu mu xuloo mu bugguñu si dugal bugguñu ko wax boobu mu wax rek tax na buggatuñu victoire boobu soxlaatuñu ko. soxla na ko leen jàppal tànk. billaay wallaay moom gaynde gu màgget gi moom laay xaar laa la wax ni le 20 date bi ñu jàppal ñëw ma duma ko ba pare daan ko demaat jëli jiwaat Modou Lo boole taalal sa caméra bi. léegi 100% parcelle. waaw donc gënoon di wax ci France. ak France ba nga doon dal ci kawam. ba nga doon ak France dal ay rëy lamiñ yow nga booy bi nekk en xaw ma 4 semaines de son combat yow nga yow looy wax loo noppi loo wuti combat looy wax lan ngay wax ku la wax loo xam nga c'est que des fois da ngay gis ko yor paan di la jënd kopp jàmbur quoi yow yaa ngi yor paan di jëndal sa bopp doon sportif sa morom sportif bu nekkee ci combat waroo koo déstabiliser di ko génneel ay coow yi ñàkk fula amul solo concentré wul ci sa bopp am nga manager sa manager mun laa wutal combat ci arène bi mbapat baa ngi nii tey da ngaa dem ñu jiiroo la xam nga li may wax dégg ni yow nga war a dut ay sëriñ. Obali champion la tey daa baax lu rek tey booy bi mu dajal booy bi daa gis lambam daa gis vidéo am tey. jàmbaar képp kuy takk ngemb champion nga ndax lu mu bon koñ ba daan nga fa ñett nit wala ñeent loolu champion la. waaye ñii nga gis fii nii ñëpp fooyee nañ bëre ñii seen biir xarit yi ay champion lañ champion moom da nga yomb Sénégal. waaw loolu de man boo amul combat kañ nga doon champion yow Ibou Ndiaye daa mën a bëre daa mën a bëre. am xoola Gris 2 ngi ñëw champion la mais amul combat champion daal nga. champion koñ wala kër. mais coach su booy bi jël mbappat yi booy bi tur bi mi ngi commencé di law de parce que booy bi dafa mel ni instant yi nii tànk rëg-rëg la jël yow ban jàngat nga am ci booy bi parce que booy bi mi ngi bëgg a li muy remporté ci ay mbappat mi ngi bëgg a bëri de ngañ seen bi. ngañ seen dinaa la xamal benn affaire de ngañ seen bu ñëwee ci làmb ji du doy danañ ko daan ba mu tas. xam nga ni yéen. waaw jëlal xam naa li ma lay wax li tax ma la koy wax mooy. waaw. ngañ ma ngay mbappat la mu soxla ca mbappat lay am gis nga arène bii boo ci duggee du benn. Eumeu Sène kenn dàq koo bëri Modou Lo kenn dàq koo bëri Balla Gaye kenn dàq koo bëri mais arène dafa am nu muy demee jàmbaar dóor yi la c'est que du ñëpp a ñeme dóor ci àdduna. mais dem jàng ko rek Franc moo ngi nii fi ngañ seen nekk nii moment bii nii moom si moment boobu la nekkoon mais après gis nga ko yooyu yëpp da ngay dem nga jàngiwaat gën ko jàngiwaat quoi. waaw kon ngañ seen kon 2050 nga may wax ak moom 2050 c'est ça. ngañ seen xam na ne muy si yoon bi donc day xool li koy manqué ci arène bi rek mu tel ko. déedéet da ko combiné lu tax du ko combiné. Mbapat neex na trop mais Mbapat su waa ji waaw neex na trop mais déggoo ma wax pour nga dimbal c'est que arène moo yéex maanaam tekki arène moo yéex tekki ci arène ak a yéex. foog nga mbooloo. xool ñoom Liss Ndiago dañoo toj arène dañoo toj Mbapat ban Mbapat lañ toj tojuñu fenn ay arafas yi nii ban Mbapat lañ toj dañoo toj fenn ay Laurent Ndiago fan lañ toj tojuñu fenn seeni dagane lañu yor rek ñëw ci làmb daan ñaar ñett ñeent juróom gaay na waaw booy mburu Ndakaaroo gi nii amul leen booy bi doon mburu Ndakaar boobu waa Fass ñu ngay xuloo ci seen biir ko tongo seen gel di nobente ci seen biir coow li di démarré loolu kese la booy bi génn am fulla soo ko comprendre ne mbëri la tu comprends c'est que affaire yi booy ñoo war a am fulla boo bàyyee sa àdduna bàyyi lépp ne yow sportif nga da ngay doon professionnel nag gars yi dañuy yaakaar ne lu garaaw la mais professionnel ak a yomb. ziar naa la. delloo ziar. naka mu lépp jàmm. sant yàlla kay. waaw mais Balla Gaye 2 door na bomb seen kaw de gis nga ne affaire yi jaxasoo na Siteu day door Balla Gaye bomb Balla Gaye Modou Lo bomb Modou Lo Balla Gaye bomb. Balla Gaye moom dafa am lu ko doy sëkk. ñun on est des fiers de Parcelles waa Balla Gaye dafa am lu ko doy sëkk. gis nga dañ ni gémmiñ gu seex du wax. yow yaa ngi am combat doy la ngay tugal ay essais yi di gaaruwaale di ratatati di wax rek. Modou Lo daa sànni piqué rek waxut ak sax ñoom li leen di dóor mi ngi ñëw. c'est que fekk mii lañ amal combat gis nga démb bi
boobe doo taal micro bi. boobe sa micro bi dégguma taal ko tii sa micro bi. c'est que 100% parcelle même une minute rek c'est que fii nga toog dina ay 100% parcelle la ngi nii na wax ak boobe combat bi maa ak yow la combat bi du maa ak 100% parcelle maa 100% parcelle bu nekkee dañoo tëgg combat bi maa ak moom dinañ ko bëri maa moom xamante ne dinañ ko bëri incha allah. léegi dafa naan combat bi teg ak boobe la. waaw boobe xaaral 100% parcelle. yow nga dugg ci live bi xam nga xoolal Mor Kase xam naa dama xamoon carrément que bu ma nekkee ci live bi Seck du yéeg loolu moo tax ma wàcc bàyyi ko mu yéeg bu mu yéegee ba pare si laa duggaat ci live bi lu ma wax yëpp dégg naa ko Mor bii du yooyu wax naa la toujours fii ba làmb ji man maay diriger mu neex ko mu naqari ko man maa joxe couvre-feu man maa joxe sens interdit man maa joxe localisation. 100% attaqué kii waaye attaqué kii. ah waa léegi 100% parcelle ñëwul Seck daw la léegi yow boobe defal naa boobe dëgg la yaa Seck du yaa Seck fi mu toll nii d'accord dem na mais tey da ngeen a attaqué Modou Lo 100% parcelle la ngi nii dégg nga ko li mu wax. ñoom dañuy bañ gaynde gu màgget gi ñoom dañuy bañ gaynde gu màgget gi. waaw non 100% parcelle dinaa ñëw ci moom Seck lu mu doon wax moo tax ma tontu ko mu ngi ci suuf laay bi. boobee 100% parcelle damay ñëw ci moom mais Seck lu mu doon wax moo tax 100% parcelle ñëwal. dama ne la da ngay wuy li la Mor Kase wax. ñun un contre yow maa ngi ñëw ci yow yow Seck laa doon tontu maa ngi ñëw ci yow. déglu ma ñun dawuñu laaxatu si ginnaaw kenn dawuñu booti si ginnaaw kenn. da nga am ginnaaw kenn da nga am ginnaaw yow da nga am ginnaaw. yéenay daw di bootu di pero pison voyageur. pero comme nan. yéenay daw si ginnaaw Pikine tey ngeen bëgg a daw si ginnaaw jàmm nga naan Siteu da leen. waaw yow Balla Gaye ak Ama Baldé loolu deret la. booy rek la dama ni la loolu deret la dama ni la ngeen lijjanti seen combat te génn si combat. waaw yow dégg nga suñu combat ak combat Modou Lo yëpp la ñuy lijjanti parce que ñoo la jàpp duma la daan la 2 fois bu la méttee nga jël avance bi. avance ban yow yaa ngi am lu la doy sëkk war ko lijjanti. am tarki waaw mais nga am lu ma doy sëkk. da ngaa yow xale may ma jaagal. xale boobu moo toj sa bët. yow dama lay mettre en respect. bul daw di la loolu ba loolu boobu safee waxoo ko. bu leen tuddati combat boobu bu leen tuddati bët bi rek ak épaule bu dal suuf. xale boobu moo leen mettre en respect. yóbbu leen xale may ma jaagal toog loolu leen fa. Siteu xale ban. Siteu. xale boobu lan la def yow yow lan la def yow. xale boobu dama koy jël course ko duma ko daan ko. moo war la ne maanaam yow da nga échoué. yow ngay bëre Siteu mënoo koo daan. en tant que roi des arènes mënoo koo daan avec manière. déglu ma yow kenn xamu la. kenn xamu ma yow xam nga ma. yow xamante nañ bokk nañ groupe. yow xam nga ma déglul ma wax la. yow boo bëggee ñu xam la si combat bi ngay jéem a profité démb yaa ngi wax ay Ibulaay ay Serigne Ndiaye maa ngi naan sawaay yéegal ma du yàgg ñooñu. Ibulaay ba ma koy xam xamoo ko man say grand laa xam da ngay réglé. Ibulaay ba ma koy xam xamoo ko. yow bul may boobe muy wax boobe du noppi da nga koy attaqué directement. parce que du noppi waaw yow moo déw ma la yéen ñaar ñëpp boole naa la ci. yow boo bëggee sa Omar day wax